mbokk yeeg soppe yi seetaan ci BNTV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal jàmm ci seen émission sunu jotaay nag buñ ko waxee nag dañuy déplacé wu fekk ji ay kilifa muy ay notable wala nag jëm ci wàllu nag ñu yor ay association wala ñu bokk ci ñuy jëmale réew mi kanam acca mi ngi noonu nag moo waral seen émission sunu jotaay tey nag ñu déplacé wu ñëwaat fii ci waa ASCOS bu Mbao nag dalal kenn ci ñoom jiite leen di présidente ASCOS bu Mbao nekk fii kon ci complexe Serigne Fallou Couture nekk fii ci Kër Mbaye Fall Rudis moom la ñu war a waxtaanal muy soxna Fatou Kiné Ndiaye nga xam ne nag moo jiite kon ASCOS bu Mbao di association tailleur bu Mbao di ci nuyu baax sama xarit yooyu nag ñoom Mbacke Ndiaye Mami Couture ñi leen nuyu baax ñoom Mor Diop sama xarit nekk ci biir ñoom ñu ngi leen ci béggee ñoom tam bu baax Daado Wàcc Nooru Daara ni sama rakk ja di ko béggee bala ñuy sori rek ci waxtaan bi kon dañ daal di bàyyi rek Fatou Kiné mu daal di nuyoog mbokk yi seetaan émission suñu jotaay soxna Fatou maa leen nuyu. naa ngi lay fay seen baaj asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu bu baax waa BNTV di am kontaan bu baax si seet si gi ngeen ñu seet si kontaan nañ bu baax macha allah ñu ngi nuyu àddina bi di nuyu suñu clients yi di nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn suñu tailleur yi ñi ñu bokkal liggéey bi bàyyiwuñu kenn suñu secrétaire Awa suñu sëriñ sëñ Ousmane Ndiaye ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn ak sama ñaari waajur. macha allah mu mel ni kon tey émission bi nag dana ala daw me ndax ci wàllu métier tailleur la ñuy wax waaye war a waxtaanee tamit nag ki nga xam te ne nii dañ ne jigéen ju man góor la ñuy wax ndax koo gis mu nekk jàmbaar rek nag jigéen moo nekk ci wet ga rawatina nag moom mu nekk jigéen ba pare nag daal di yenu lii nga gis xam ne nag mi ngi ci biir gis ngeen secrétaire boobu macha allah nag ngeen gis nu mu ñu dalalee wala boog nu mu dalalee nag patron bi nga xam ne ni mooy patron am mbokk di Fatou Kiné Ndiaye jiite nag complexe bi nga xam ne nag macha allah ñoom it ñu ko ci jàppale nag ci côté bu nekk ñi ñaan rek suñu borom teg leen loxo ci barke Serigne Fallou aca mi ngi noonu kon nag fi ñuy tàmbale rek mooy Fatou Kiné kañ nga dugg ci métier tailleur. waa bàcc loolu moom soo ko laajee dama ci sawar bu baax métier tailleur bi maa ngi ci dugg 2006 yàgg naa ci waaye 2006 laa ubbi atelier fii Dakar Kër Mbaye Fall Touba laa ko njëkkee nag après ma toxu sëy fii Dakar maa ngi fi atelier bi di ci liggéey macha allah ànd ci ak ay employés yu baax yoo xam ne macha allah am nañu ñoom ñu fi jaar daal jaar bu rafet ñu bari jaar fii ba génn dem ubbi ci seeni atelier am na ci ku ci mel ni Ibou Ngom ku ci mel ni ku ñu wax Taala ak Adama Dia ñi fi jaar daal bari na ak ba tey jii ñi ñu fi nekkal nii métier bi nag dañ cee dugg ngir bëgg métier ndax gis nañ ne góor baax na waaye jigéen baax na ñaari loxoy takk tubéy ñaari loxoy takk seet ñu dugg ci di ci góorgóorlu suñu borom tam mi ngi ciy jàppale bu baax macha allah ak ñeen àndal liggéey bi. waaye ndax métier bi am nga ci ay jafe-jafe ak boo ko amee yan jafe-jafe lay doon. métier bi. ndax métier moom benn yombul dund nañ si lu neex waaye dund nañ ci lu métti tam. dund nañ ci jafe-jafe. waaye wax dëgg yàlla jafe-jafe buñ ci dund it dañ koy sant suñu borom rek. ndax loolu moo ko àddina ànd du toujours mu neex. dañ ciy dund ay jafe-jafe yu métti yoo xam ne man ak sama secrétaire bi dañu toog ba mu yàgg ñu naan lii ndax dinañ ko nettali suñu wax la ñun ñaar. comme yan jafe-jafe yooyu ñu ci mën a nettali ci jafe-jafe yooyu. yan jafe-jafe comme lu mel ni événement suñ ci tolloo. dafay métti ak jigéen. parce que bu ñu xëyee suba 9h xëy si. boo xoolee 9h boobu la ñu dem xëyaat ñibbi suñu kër yi wàcc dem ñibbi si atelier bi la ñuy fanaan ñu yor suñu doom yi xam nga loolu métti na man bu may dugg ci kër gi sax sama yaram tey daw. ndax damay xam ne métti na waaye jaboot ak góorgóorlu rek moo ñu ci yóbbee waaye am na lu métti lool lu métti événement moom soo ci duggee dafay métti ni dana neex si côté parce que di nga liggéey di nga am xaalis waaye lu métti loolu moom du feeñ yow yaa koy dund ci biir atelier bi ndax clients yi macha allah yàlla boole nañu ko ay clients yoo xam ne moom macha allah wax dëgg yàlla amuñu jafe-jafe ñun suñu clients ñoo ñu bëggal seen bopp ñun comme client ni mën a taxaw événement mu ne sama ñëw bëriwul soow affaire yooyu dañuy jànkonteeg loolu waaye lu ci ëpp bëriwul moom day am nag waaye bëriwul waaye am na ay jafe-jafe am na tamit lu neex waaw am na bànneex am na jafe-jafe ndax macha allah. ndax mën nga cee nettali ci bànneex yooyu ndax nettali nga ci jafe-jafe yi tuuti bànneex yi nga xam te ne dund nga ko ci yan moo la gën a marqué. waaw li ñu si marqué ci bànneex moom bari na. ndax am na si yu bari yoo xam ne buñ ko xoolee xam ne lii liggéey bi moo ñu ko may rek ñun dañu kontaan dañu gën a góorgóorluwaat te loolu am na
suñu borom def na ko bu baax. ku gis complexe sëñ Fall de xam naa ne am na dara de. ah complexe bi sant rek. sant sëñ Fallu rek. waaw sama sëriñ boobu moom laa waroon a jiital. ndax cooli moom la. man damaa bëgg sëñ Fallu. maa ngi bàyyi Jili Mbàkke sama sëriñ. waaw man damaa bëgg sëñ Fallu. nu ma melit moo ma ko def. wax dëgg ak sëñ Abo. moom mi nga xam ne mooy xalif sëñ Fallu. moom tamit macha allah ku jàpp ci place bi la. ndax loxoom jógu ci. xalifa sëñ Fallu sëñ Abo. kooku sama sëriñu papa la waaye da siy jàpp. moo tax kër gi fii kër sëñ Fallu la. ñun bu ñu yeewoo sëñ Fallu defal nañu lépp. waaw sëñ Fallu defal nañu lépp bàcc macha allah. ndeysaan bàyyi sëriñ Abdou Karim Mbacke. kon ñu si nuyu baax nag suñu moom it suñu waajur boobu nag soxna Bintu Puy ñu koy ziar baax nga xam ne nag man ak sama papa Abdoulaye Lam ñoo fa àndoon nag mu teral ñu bu baax a baax ñoo ngi koy ziar nag moom it borom waañ bi acca macha allah nag mu mel ni kon rek ba tey ñu ngi ci seen émission suñu jotaay ci BNTV Sénégal rek ñu leen di waxaat kon rek ba tey yow mi bëgg nag ñu déplacé wu ñëw dalal la ci seen émission suñu jotaay mën ngaa woote ci numéro yi rek su ko defee daañu déplacé wu ñëw ci si fa nga nekk nag daal di ànd ak yow ci émission suñu jotaay lépp rek ci jox xalaat ak xel askan wi nga xam te ne nii war nañ koo jariñoo nekk ci mim réew wala ci bitim réew tey bëgg nag jariñu kon mi ngi noonu acca ba tey rek mu ngi noonu kon numéro complexe Serigne Fallou Couture tamit mi ngi noonu tamit mu ngeen ko jël su ko defee daal di jokkook awa muy secrétaire bi wala bokk Fatou Kiné Ndiaye di présidente bi nga xam te ne mooy waa jiital waa askas bu mbaaw su ko defee rek ñu defal leen ci bagage yu baax yi acca mi ngi noonu xam naa kon Khadim Ndiaye moom it dana ànd ak ñun beneen jotaay ñi ñëw fii jël ci si ñaw ak équipe bu BNTV Sénégal mi ngi noonu kon soxna Fatou mu mel ni rek ba tey yaa ngi bokk ci benn association bu ñuy wax askas bu mbaaw nga jiite ko assos bi da nga bokk ci njëkko créé wala da nga ñëw dabe gars yi ndax la moo tax ñu ñëw rek jox la nga jiite assos bi doon présidente bi dëgg la macha allah laaj nga lu am solo association bi su ma juumul maa ngi si bokk 2009 waaw 2009 lay ñëw fekk ñuy def seen association ma xool xam ni ay nit moom bu ñu bokk nekkee si quartier li ñu bokk yàlla booleel na leen ko nañ ko rafetal te ànd ci ndax mënuñu koo tàqale ndax li ñu boole ñun couturière yi mooy puso bi ak wëñ ji ku xëy ci loolu nga nekk ñaar yooyu rek moo ñu boole puso bi ak wëñ bi association bi nekk association bu ma neex waaw bu ma neex macha allah parce que lu bari moo ma ko def parce que dama ñëw fekk am ñu ko yor ba jeexal ñuy def élection comme ni ko Macky Sall di defee kaneen ak kaneen di ko defee noonu président yi fi jaar comme ni ñu koy defee élection ñëw ñoom ñu dugg poste nekk candidat bu ñu gañee muy seen sens man noonu laa duggee ci président bi loxo gaa yi jox la waaw loolu sax at lay doon wala sax ñaari at wala ñaari at sa 200 élection mu mel ni Mor Diop sax yoroon na ko fi de sama fàttaliku bu Jandeer Couture ndeysaan sama rakk ji ma koy nuyu moom tam bu baax a baax di ko bëggee waaye bi nga yoree association ba léegi moom it mbaa amul ay sooke ndax am na loo xam te ne nii day am ci biir métier bi rawatina nag boo jiitee lu mel ni kon nag ñi nga xam te ne ñoo nekk ci di patron wala patron métier bi nga xam te ne mooy tailleur moom it nan ngay dundee ak assos bi boole kook sa métier bi waa côté boobu moom baa ci xaw a mitti rek mitti na moom ndax yor atelier bi rek dafa mitti te il faut nga xëy ñëw fii jaar sa place xool say employé xool sa place naka la doxee ba pare nga soog a dem xooli association bi ndax assos bi dafa nekk loo xam ni mitti na mitti wut noonu lañ mën a wax waaye xaw na mitti tuuti ci jigéen ndax bi ma ko yoree fi ma yéege mitit bi ma xawee tollu diggante moom miti woon na ndax jigéen moom loolu ñu ànd ma mujjoon dem naa ba toog mënatuma ñeneen laa ko jox ñuy doxal waaye tam ñoom it ñu xaw cee jàpp ndax nee nañ fukki kilo dugub suñ ko kenn yanoo mën na 10 waaye su fekkee am na ñu àndal kenn ku ne yanul ko ay oyof waaw yan bi day oyof te ñoom côté boobu xaw nañ si jàpp xam nañ tamit xoolu ñu ne jigéen laa rek jiital gi ma jiital ci lépp lu ma décidé loolu mooy am lu ma wax loolu la ñuy def mu nekk loo xam ne association nag il faut tamit nga ubbeeku baax am relation ak nit ñi sama classe tamit des fois duñ ci ñàkk mooy ñi nga xam te ne dañu compliqué loolu mi ngi am seen biir day am bu baax sax comme kii wax lii kii wax lale day am ba réunion bi commencé 17h ba 21h waaw day métti réunion yi day tàng jër waaye buñ fa jógee rek dañuy xam ne lii moo ñu boole te mën nañu coow ba ne ñun dañuy gaañante tey waaye buñ xasee pare réunion rek ñëpp àndaan nañ bokk ndey ak baay ci ay téyër day métti day tàng moom
ndax léeg-léeg nga fee ñii kii jaar fekk sax ñi nga xam ne ñoo ëpp ñoom li ñu kaas li ñu coow ñooñu sax booy xool dag naan ñii ñoo ma bëgg parce que nit ki ku koy jaarale ci yoon rek moo tane ki nga xam ne daf koy jaay te yaakaar naa loolu lépp sax amu ci waaye dafa am ñoo xam ne yërmande lañ lay xoole ndax jigéen moom mooy loolu moom léppam moom il faut góor jàpp parce que nee naan doole yi saxaar laay waaye doole yi jën ndox waaye doole yi jigéen góor loolu tam moo tax ñoom dañ ciy jàpp macha allah. ndeysaan acca mi ngi noonu yaakaar naa ne loolu am na solo waaye association bi nga xam te nii moom mooy association ASCOS bu Mbao boobu ndax yéen fi nekk nii tailleur yi nekk Mbao yëpp bokk na ci boole nañ ànd ak yéen doon benn wala yéen da ngeen ko yemale Kër Mbaye Fall képp non yemale wuñ ko Kër Mbaye Fall yaatu na loolu macha allah yaatu na ba Mbao Petit Mbao Grand Mbao Tëngéej ci biir Kër Massar ñoo ñëpp ci lañ bokk association bi yaatu na yàgg na te association la boo xam ne macha allah amul benn association bu nekk suñ commune bi koo xam ne jiitu na ko amul parce que lépp loo xam ne association da koy laaj ñun am nañ ko lépp luñ dégg it yow xam nga si dara ñun dañuy jóg teew loo xam ne tam war nañu lii yëfu téyër la dañ ci nekk macha allah wax dëgg yàlla jàmbaar mais comme ni nga ko waxee nii macha allah yàgg na lool ngeen nekk si ASCOS bu Mbao di ko doxal ndax mën naa xam lan la ASCOS bu Mbao liggéeyal état ci biir réewam maanaam jëmale ko ci ndaw ñi est-ce que am na liggéey ngeen teg xale yi comme xale moo war a yor réew mi ëllëg am na bu baax ASCOS bi am na luñ teg xale yi war cee jaaree ngir yor réew mi ëllëg am na solo ndax ASCOS taxawal na fi benn école centre bu mag fii Kër Mbaye Fall centre bi liñ ci jublu mooy xale yi ñoom ñi nga xam ne ñu ci bari jànguñu école bëgg nañu am métier ñu ubbi centre boobu xale yi ñëw foofu di jàng si métier loolu rek taxawal na ko. centre bi Kër Mbaye Fall ngeen ko ubbi centre bi fii la Kër Mbaye Fall lañ ko ubbi Kër Mbaye Fall booy dem Taliba bala ngaa yegg si teer bi foofu lañ ubbi centre bi depuis ñetti at ba ñeenti at ñu ngi ak centre bi te boo xoolee xale yi fay jàngee ñu ci bari ay social la ñoo xam ne ñu bari seeni waajur génn nañ àddina ñi amuñu doole ba pare jànguñu te bëgg nañ métier bi ñu bàyyi leen foofu di leen jàngal suñu xëyee téyeeri ñoom ñooy def li ñu man dem jàngale ji foofu tey bu kii tëjee atelier dem ëllëg keneen mooy tëj atelier dem ñun noonu lañ ko doon def macha allah ci kon day teg foofu nag baaraam rek ñaan nag Khadim Ndiaye ak waa Rési daal di xool kon passe publicitaire rek benn publicité rek kon daal di ñëwaat eggale émission bi ak Fatou Kiné Ndiaye di présidente ASCOS bu Mbao bu mu mënti doon rawatina gàmmu cant wala daayira lu ngeen soxla ci café Touba cant gi woote leen ci service commercial 77 181 22 93 wala 77 301 35 03 ñu indil leen ko ak fu ngeen munti nekk café Touba cant gi daal cafka rekk la ak cant gu wér te wóor café Touba cant gi pur café Touba 100% naturel. Café Touba cant gi yegsi na